xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momar Samb di ak personnalité politique ak syndicaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bu daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko te ne lu sooka li ni mel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa jiital son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi di ko faxastal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Momar Samb ne en réalité lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkk a génn daal di dal ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi daal di bàyyeekoo ci rabat d'arrêt bi nga xam ne moom la justice su réewu Sénégal daal di dàq jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang ne ginnaaw bu waa justice su réewu Sénégal jëlee ndogal loolee ba noppi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ a wax ci li ni mel ne li ni mel moom moo sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko génnoon daal di wax que ne réewu Sénégal daa am problème mu autorité. ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko buy wax que ne moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye problème idéologique lañ daal di am jëmale ko seen gis-gis ci politique ne loolee da koy daal di mbubboo waaye ne en réalité ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko xamee que ne du mën a daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi na ma amal ci réewu Sénégal ndax dañoo daal di daax rabat d'arrêt bi nga xam ne moom moo amoon ci coow li jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ne si la daal di jiitalee kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko woon Sénégalais yi que ne kookee mënut dafa tële bu ko defee Sénégalais yi daal di koy bàyyi avant élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñu pertandoo na li ni mel moom moo tax a jug premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu yi ni mel la di kii di Momar Samb di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di yëkkati daal di koy jëmale ci conflit bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.